bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar ñëwaat nañ ci seen téere bii di taqdiisul ashxaas fil fikri suufi ci càccit gi nga xam ne daf koy def ay texte jàmbur di ko taabire mel ne moom mooy làkki arab fekk daanaka làkkul arab ci téere bi moom daa ay waxi jàmbur lay dajale organiser ko ba nga xam ne boo teeyul doo xam fu wax yi jóge bokk na ca wax yooyu nag wax joo xam ne mi ngi jóge ci téere bii di alfikru suufi fi daw il kitaabi wa sunna abdurrahman abdul xaaliq moom moo wax ci fikru suufi ci page bi ngeen di gis 125 maanaam li loo wax ci xadir yépp sax boobu ci téere bi daanaka moom ci la jële lépp daanaka mën nañu wax loolu waaye ibaara yim ci jële bokk na ci lii qissatu alxadir allati waradat fi alqurani fi surati alkahfi waradat fi sunnati fi albuxaari wa gayrihi xarafa almutasawifatu macaaniha wa ahdaafaha wa maraamiha wa jacaluuha camuudan min acmidati alcaqidati alsuufiya faqad jacaluu hadihi alqissa dalilan cala anna hunaka zaahiran sharciyan wa xaqiqatan suufiyatan tuxaalifu alzaahir وجعلوا إنكار علماء الشريعة على علماء الحقيقة أمرا مستغربا déglu leen bu loo ñëwee lan lay wax bu ñu ñëwee ci téere bi gannaaw ba ñu waxee la nekk ca alfikru suufi bu abdurrahman abdul xaaliq ñu ñëw ci taqdiisul ashxaas fi alfikri suufi aljuzu al awwal boo ñëwee ci aljuzul awwal page 385 même wax ji moo nekk fii wa qissatu alxadiri maa muusa alayhi salaam qissatun thabitatun waradat fi alqur'ani wa sunna alsaxixa lakin almutasawifa xarafuu maaniha wa ahdaafaha wa maraamiha wa jacaluuha camuudan min acmidati alcaqidati alsuufiya ومحورا أساسيا من محاورها ودليلا على أن هناك شريعة ظاهرة وحقيقة صوفية تخالف الظاهر وجعلوا إنكار علماء الشريعة على الصوفية أمرا غير مقبول كلا دفنه رك أمرا مستغربا من بوخولي في قصة الخضر التي وردت في القرآن والسنة حرف المتصوف معانيها ومراميها وأهدافها لكن رجلك دوغل لكن المتصوفة حرفوا معانيها وأهدافها ومراميها وجعلوها عمودا من أعمدة العقيدة لولا واجب فيه وجعلوها عمودا من أعمدة العقيدة الإسلامية فقد جعلوا هذه القصة دليلا على أن هناك دليلا على أن هناك شريعة ظاهرة kon li leen bëggoon a won rek mooy gëstu ci wàllu xam-xam dafa am lu ñuy tuddi liqtibaas al iqtibaas mooy ngay jël waxu jàmbur boo koy jël nag danga koy jëndi comme ni mu fa nekkee ci téere ba noonu nga ko jëlee loolu mooy al iqtibaasul xarfi nga jël ko ca nam ko waxee indi ko souligner ci suuf nag ne diw moo wax ci loolu xarfi la al iqtibaasul maanawi mooy nga gis dara nit wax ko ci téere ba nga tëgg ko ci sa tëgginu bopp waaye du tee itam dangay junju ne lii ma tëgg sama tëgginu bopp la waaye nag boo demee ci téere sàngam danga fa gis ak yaatal ñaar yooyu nag lañu nangu ci xam-xam docteur bi nag defu ci benn liqtibaasul xarfi defu ko ndax li mu wax fii ci téere bii la jóge al fikru suufi mu indi ko ci taqdiisul ashxaas te waxul fenn la jóge maanaam moo ko ràbbinu boppam jël yëfi jàmbur loolu nag moom lay tuddee as sariqatul ilmiya adamul amaanatul ilmiya loolu nag lii benn firnde la ci rek am na fukk yu nekk ci yoon bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu